أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. maa ngi tàmbalee ci turu yàlla mi yaatali xéewalam ci àdduna te di ko jagleel ci àllaaxira. yàlla na yàlla mu kawe mi dolli xéewal ci sunu sang sunu kilifa muhammad ak ñoñam ak i saxaabaam ak mucc ak barke bopp dana ci wommat képp ku jàng téere bii yóbbu ko ci ajjanaam jëmu dik ña ko ragal amin ya rabbal alamin. ahmadu mi dul dañ di sant boroomam di jaamub yàlla te liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak cant ñeel na yàlla mii di rafetal ci sama wàll rafetal gu toll ne rafetalu ku musta dañ di rafetal. maa ngi koy sant ndax kat moo tabe ci indil nu tawxiid muy wéetal yàlla ak ñaari mbokkam yooyu di lislaam ak lixsaan te ñooy sunnas yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. xéewal ak mucc gu sax yàlla na nekk ci xaritam ba soppeem ba ahmadu ak ñoñam ak saabaam yu gëm yu jullite yu tedd yu rafetal yi. lii aw waylaw rajas wu am njariñ te tedd ma tudde ko yóbbalug ndaw ñi di tasawudu sixaar jëm ci ajjanay yàlla mi di borom dex. maa ngi ñaan yàlla ak nangu ak jàmm ak sell ak màggal. maa ngi koy ñaan woy wi di womat képp ku ko jàng jëme ko ci yoon wa gën a jub tey texeek ndaw ñi ak mag ñi ak waxambaane yeeg jigéen ñi. kon yéen ndaw ñi maa ngi leen di digal ngeen bañ a wut lu dul ak njub te soxlawoo xam-xam soxlawoo leen jàng ak mokkal te teet barabi texe di taxoo leen ak ki dul dañ di jaamu boroomam ndax kooku kat la yàlla digle rekk lay def. képp ku daw ci ndawam jëm ci njub bu màggee dana noppalu. ku dabaatal li ko rëccoon ci lu bon akuk neen te jéema dundal waxtu yi ci tuub gu sell ak jublu sunu boroom dina am la gën. jàpp leen ci sama laabiiri gii ma leen jox kon dey da ngeen tonawu ci àdduna ak ci àllaaxira bokk ci ñiy tax